Hi guys, how you doing? I hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jow from Apprendre, Jàng Àngale. Welcome back to the channel. Assalamualaikum warahmatullah gars yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziare j'espère que yéen a ngi ci jàmm seen mbokk la Gumba Jow ci Apprendre des langues en wolof di leen dalal ci seen beneen bindu English. Ok, di dalal gars yi doog a ñëw di leen wax kër gi seen kër la di wax gars yi seetaan te abonné gun ñu abonné dana ci baax. Am na ci solo voilà ngeen jàpp ci liggéey bi bu ko defee mu gën a jëm kanam ok donc abonnez, like et partagez les vidéos. Ok guys, thank you. Ginnaaw loolu incha allah ci fàttaliwaay rek ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng angale ba tey ci wolof dañoo am ay groupe whatsapp yi ñuy jàngalee wolof yoo xam ne si inscription yi commencé na ci jamono ji xam naa ne mois de août bi ci la cours yi commencé. Képp koo xam bëgg nga jàng angale ci wolof rek njàngu angale ci lu yomb te gaaw incha allah mën nga ñu contacter ci numéro boobu noonu mooy 0033 bi 758 40 87 55 xam naa dinañ ko wàcce waat ci barre de commentaire yi bu ko defee ngeen jël ko foofu. Donc njàng mi ci ay groupe lay doon incha allah rabbi képp koo xam ne bëgg nga ci information rek voilà mën nga ñu contacter bu ko defee ñu leeral la charte yi naka lay tëddeeg voilà inscription bi 2000 francs la mensualité 2000 maanaam inscription 2000 la weeru dee 2000 ngay fay donc kon xam nga ne loolu yomb na xewal la donc gaaw leen balaa place yi jeex. Ok donc ñu dugg suñu leçon tey ok let's jump right in. Ok leçon bi mu tey bind mi dem ci wàllum genre dialogue la situation. Abdou meets a new student maanaam Abdou dafa rencontré benn élève bu bees wala benn ndongo bu bees donc voilà ndongo boobu mi ngi tudd Tafa. Abdou nag ñu ngi doog a gisante wala ñu xool seen waxtaan ok naka lay demee. Ok so ok Abdou mooy njëkk wax daan na ko hello donc nuyu ko hello comme ni nga xamee mën nga wax ci heure bu nekk ci journée bi hello Abdou moo njëkk wax daan na hello are you new here I have not seen you before. Mu ne ko hello voilà nuyoo ko ne ko salut are you new here ndax yow ku bees nga fii daan ne ko I have not seen you before maanaam mosuma laa gis daal voilà mosuma la gis avant auparavant gisuma la woon daal cela veut dire que maa ngi lay soog a gis maa ngi lay doog a gis. Ok hello are you new here I have not seen you before. Dafa daal doon na ko yes hi daal di ko ne ko donc da ne ko yes donc dana kon hello mu tontu ko nuyu ne ko hi daal na ko yes I'm a new student I just arrived yesterday. Dafa daal doon na ko hi na ko yes waaw I'm a new student waaw man ndongo bu bees la élève bu bees la I just arrived yesterday mu ne ko démb rek laa yegg maam démb rek laa ñëw daal wala I just arrived yesterday. Hi yes I'm a new student I just arrived yesterday. Hi yes I'm a new student I just arrived yesterday. Abdou daal di tontu mu mel ne Abdou da koy présenté boppam daan na ko I'm Abdou man la Abdou maa ngi tudd Abdou. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Voilà booy doog a dajeek nit voilà loolu nga wax ci anglais bu la neexee bari na yoon yoo xam mën nga ko caa wax lu mel ne it's glad to meet you wala happy to meet you voilà good to see you yooyu yëpp mën nga ko wax mooy rek bëgg naa ci daje bi wala ci xamante gi bu dee ci français mooy enchanté wala ravi de faire ta connaissance wala ravi de vous rencontrer yi demee noonu. Ok I'm Abdou. It's nice to meet you. I'm Abdou. It's nice to meet you. Ok Tafa daal toon ne ko my name is Tafa. My name is Tafa man maa ngi tudd Tafa sama tur mooy Tafa. Ok daan na ko I hope you can understand my English. I'm still learning. Tafa daan ne ko maa ngi tudd Tafa daan ne ko I hope mu mel ne Tafa nag anglais dafa dëgëru lool mu ne ko I hope yaakaar naa ne j'espère que you can understand my English
yaakaar naa ne di nga nand daal di nga nand di nga comprendre sama anglais bi daal ne ko I'm still learning ba léegi maa ngi jàng ba léegi daal. I hope, j'espère que you can understand, vous pouvez me comprendre wala vous pouvez comprendre mon anglais. I'm still learning ba léegi maa ngi jàng. Ok, my name is Tafa. I hope you can understand my English. I'm still learning. Okay, Abdar ne ko, yes, I can understand you. Yes, I can understand you. Mu ne ko waaw, nand naa la waaw, comprendre naa la bu baax daal, comprendre naa la. Je vous comprends. You speak very clearly. Mu ne ko pourtant da ngay wax lu leer nañ maanaam sa anglais bi leer na daal da ngay wax lu leer. You speak very clearly. Daan ne ko, what are you doing here? What are you doing here? Lan ngay def fii? Looy def fii? Yow Tafa. Okay. Yes, I can understand you. You speak very clearly. What are you doing here? Tafa daa tontu na ko, I want to learn English. I want to learn English. I will travel to England next year. I want to learn English. I will travel to England next year. Dafa daa tontu ne ko I want to learn English. Dama bëgg a jàng angale. Daan ne ko I will travel to England next year. Mu ne ko at mi ñu jëm damay dem tukki damay tukki ca réewum Angleterre. I will travel to England next year. Ok, donc at mi ñu jëm damay tukki ca réewum Angleterre. Donc loolu tax xëy na mu bëgg jàng anglais. Ok, I want to learn English. I will travel to England next year. Ok, Abdato nag oh that's great. Mu mel ne da yéemu ci moom voilà nag loolu baax na c'est bien c'est génial. Oh that's great. Abdullah ne I want to improve my English too. I want to improve. Man tamit dama bëgg a ñoŋal sama anglais. To improve mooy ñoŋal benn mbir. Improve mooy améliorer ci français. I want to improve my English. Man tamit dama bëgg a ñoŋal sama anglais. I want to improve. Je veux améliorer mon anglais. Ok, aussi. Have you met anyone else yet? Abdou mooy laaj Tafa daana ko have you met anyone else yet? Ndax am na keneen koo dajelaat ndax am na keneen koo dajal ci bërëb bi daal kudul man daal maanaam. Have you met anyone else? Ndax am na keneen ko dajel. Have you met anyone else yet? Okay. Oh, that's great. I want to improve my English too. Have you met anyone else yet? Tafa daa ton ne ko no, just my teacher. Mu ne ko déedéet sama jàngalekat bi dong laa dajal daal. No, just my teacher. No, just my teacher. Okay. Abdul daal di continuer dialogue bi daan ne ko do you want to come and have some coffee with me? I am going to meet my friends. They would be happy to see you. Abdou daal di wax Tafa ne ko do you want to come and have some coffee with me? Xanaa bëggoo ñëw ànd ak man ñu dem naani kafe daal. Xanaa bëggoo ñëw ñu dem naani kafe ñu naani kafe. Bu daan ne ko I am going to meet my friend. Mu ne ko damay dem maanaam dajeek wala rencontrer samay xarit. Mu ne ko they sama xarit yooyu de ñoom they il would be happy to see you maanaam danan kontaan lool ci gis la buñ la gisee danan kontaan danañu bég. Okay, so do you want to come and have some coffee with me? I am going to meet my friends. They would be happy to see you. Dafa daa tontu ne ko that would be nice. Thank you. That would be nice. Loolu de baax na loolu de rafet na maanaam daal. Thank you daan ne ko jërëjëf. That would be nice. Thank you. Ok, Tafa Abdou daan ne ko don't mention it. Lim ko wax jërëjëf. Comme ci wolof ma ne jërëjëf nga amul solo wala ñoo ko bokk. Angale bokk na ci yoon yooyu bu la nit ne thank you man nga ne ko you are welcome, you welcome wala nga ne ko don't mention it, no problem yépp nag ok don't mention it kon mooy
amul solo de rien wala je vous en prie. Don't mention it. Don't mention it. daan ne ko where are you from Tafa? Tafa yow Tafa maam Tafa fan nga jóge maam ban réew nga dëkk voilà ban réew nga jóge. Ok, don't mention it. Where are you from Tafa? Don't mention it. Where are you from Tafa? Tafa daay ton ne ko I'm from Tunisia. I'm from Tunisia. mu ne ko man maa ngi jóge ci réewum Tunisie. I think it is hot in Senegal. I think mu ne yaakaar naa ne it is hot in Senegal maam Sénégal dafay tàng maam fii ci Sénégal day tàng daal. I think je pense it is hot in Senegal. Je pense que il fait chaud au Sénégal. Ok, I'm from Tunisia. I think it is hot in Senegal. Abdullah ne ko yes. Wow. Wow. Yes, it is hot, but the weather will change next month. Yes, wow, it is hot. Dafay tàng. Ma fii ci Sénégal dafay tàng. But waaye mais the weather maanaam jamono bi wala temps bi ok will change next month waaye nag temps bi dina changer ok ci weer wi ñu jëm. Ok, yes, it is hot, but the weather will change next month. Ok, Abdou daan ne ko léegi now let's go and meet my friends. Léegi nag dañu dem maanaam dajeek sama xarit yooyu daal donc sama xarit yooyu mu ko waxoon ci njëlbeen ga daan ne ko now let's go and meet my friends. Léegi nag nañu dem maanaam dajeek samay xarit. Ok guys, donc kon loolu la andiloon tey di am yaakaar am na solo donc bu leen fàtte abonné like et partager les vidéos dina ci am solo donc ñi bëgg jàng angale ci wolof tamit dañ ma contacter ci numéro bi incha allah ñu wax leen charte yi naka lay tëddee voilà donc cours yi kon ci août bi lay commencé incha allah donc ngeen gaaw ñëw balaa place fees. Thank you guys, that's all for me today. Thank you for watching. I'll see you in the next one. Take care.